الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمن وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها الإخوان في الله نحييكم ونحل لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام ورحمة والبركة الله وحي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki waar Parba seen doom la seen taalibe Jabel ibnu Saliou Ndiaye caatu rahmatullahi la koor rakki Adja Daba Ñang di nijaay ci Bakkar moo ñëwaat ak yéen comme ni ko amalee altine talaata ba àllarba seen yóbbalu bés bi ci ndigalu suñu capitaine suñu entraîneur suñu papa alxaaji Malick Maodo tey nag nekk numéro 133 ci thème boobu suñu technicien yi joxoon Cheikh Bira ak alxaaji Malick Ndiaye moo di xista yonent yàlla Moussa alayhi salaam xissa bi nga xam te ne li ko alquran nettali ko ci benn xissa Moussa mi nga xam ne li ko yàlla tudd ko benn yonenti fa tabarakallahu kon ñëwaat nañu di jégglu baax nag li mu amul démb ndax xam ngeen ne fii ñu nekk dañu am jafe-jafe connexion ndax nawet bi fii dafay taw lu bëree bëri fa tabarakallah kon Pape Amina yaag Adja Coro ñëwaat nañ macha allah kon mbokk yi fa tabarakallahu ñëwaat nañu seen histoire yonent yàlla Moussa alayhi salaam tey nekk 10e épisode bi bu ngeen fàttali ko maa ngi yemoon ak yow fi mu mujjee taxaw ak yow keroog bi nga xamante ni xale bu jigéen bi ñëw na woosi Moussa war a dem ci kër ja wuyu baayam ma waxoon lan la baayu xale yu jigéen yooyu ndeke mooy yonentu yàlla Shuayb bi alayhi salaam ñu am beneen jàngat beneen leçon bu ñu war a jàngeet foofu lan moo waral yàlla ommat yonent yàlla Moussa di ko ommat ba dugal ko kër yonent yàlla Shuayb mu yonent ni moom fa tabaarakallah ndax ba ngeen fàttali ko keroog bi Moussa di génn di daw loolu la ñaanoon walamma tawajjaha tilka mari xaala asa rabbi an yahdini sawa sabila yaa ngi koy fàttaliku kon Moussa ñaanam ko yàlla nangu na ko ndax dugal na ko ci kër ku baax mu yonent yàlla Shuayb leçon bi ñu war a jàngee foofu nag tey mooy mbokk yi ndekk yàlla dafa bëgg Moussa am expérience ndax yàlla mënoon na jël Moussa dugal ko ci kër ku nekk waaye mu ommat ko dugal ko ci kër yonent te yàlla fas yéene def Moussa yonent dans l'avenir lu tax mu ñëw dugal ko ci kër yonent très bonne question liñ bëgg a jàngee foofu mooy yàlla dafa bëgg Moussa am expérience ndeke koo gis ku ne dañ laa war a former ca mbir ba nga war a doon dañ laa war a former jàngalekat bi jàngalekat a koy former wallaay ndeysaan avocat bi avocat ni moom ku jàng droit moo koy former mécanicien bi mécanicien moo koy former te loo doonu taalibeem doo doon sëriñam kon yàlla bëgg na Moussa am formation muy dugal ko kër yonent ancien yonent koo xam ne dafa jaar ci yonent ba xam yonent mooy lan ndax cheikhun kabirun loolu la wax loolu la xale jigéen waxoon wa abuna cheikhun kabirun kon yonent yàlla Shuayb bi yonent la te mag la kon Moussa bëgg na expérience pour ëllëg bu ko yàlla defee yonent mu xam fan lay jaar ak moom allahu akbar mbokki expérience am solo la waaw expérience am solo la ci àdduna bi na ci ñëpp bàyyi xel yàlla xam na ko moos ndax wolof day wax ne ku la mag ëpp lay sagar wallaay ndeysaan mag te mag jar naa ba cim réew waaw su dee mag mu baax nag rawatina su dee mag mu baax waaw xoolal desk réalisé bi ñun ñoo gën a tuuti man ak oustaz Malick Gueye ngeen baal ma ñoo ci gën a tuuti waaye ñu jël suñu papa xaaji Malick Maodo teg ko suñu pegg pour mu ñuy gunge di ñu encouragé di ñu wax bu ñu waree def erreur mu ne nii ngeen di waxee wala nii nga di ñu jubbanti pour wàllu expérience dafa baax dafa baax ndeysaan moo tax borom xam-xam ba la ñu naan Bossuet waxoon na ko ci livre boobu mu tuddee oraison funèbre de yaakaar naa loolu la waxoon mi ngi wax naan
Ces longues expériences étaient pour l'État un trésor inépuisable de sages conseils. dafa baax parce que conseil yi ko Chouaïb bi di jàngal ak fi mu koy teg ak tarbiya ruuxiya bi mu war a def ci Moussa Chouaïb bi rek moo ko mën a def moo tax yàlla jël ko yóbbu ko foofu noonu waaw moo tax nit wolof day wax ne bopp bu nar a am barke nopp yi dégg ndigal moo cee sax waaw bopp bu nar a am barke nopp yi dégg ndigal lañ sax kon yàlla omman na yonentu yàlla Moussa yóbbu ko kër Chouaïb pour Chouaïb bu def ci moom benn tarbiya bu tollu presque 10 ans waaw dinaa ci ñëw waaw contrat bi Moussa formation bi Moussa war a suivre ak yonentu yàlla Chouaïb bi expérience bi mu war a def ci moom war na def lu mu dee 10 ans de formation waaw parce que expérience jar na ko waaw moo tax ngeen baal ma dafa ma dal pour walla expérience dafa baax dafa ma dal di en 2013 dama préparé benn émission spéciale ay 2 heures de matin ma bind benn concept émission tuddee ko célébrité et islam ah daal di fexe ba yóbbu ko RFM mais bi ma ko yóbbu RFM ma waroon ko Demba Aram Ndiaye macha allah sama benn grand frère Demba Aram Ndiaye ndeysaan waaw conseil en communication ministère de l'habitat waaw daf ko lire rek impressionné mu ne ma concept am na solo trop mais Jabel maa ngi lay conseiller nga yóbbu ko BSDA protéger ko waaw waxi borom xam-xam waxi expérience la ma waxee waaw man tamit man lii daal est-ce que jar na protéger BSDA yéega ko wàcc ni jaru ko alors que ndege waroon naa déglu borom xam-xam moo wax wallaay ndeysaan xoolal loolu pour walla expert dafa am solo gis nga bi ma ko yóbbee RFM ndeysaan Oustaz Mor Thiam yàlla ko yàlla yokku wér ku baax mu jël émission bi mu ne ma moo may nettali parce que dafa jël concept bi téye ko foofu noonu na ma léegi dinaa la woo téléphone comme sa coordonnée mi ngi ci mu ne ma def nañ émission bi def nañ concept bi waxtaan nañ ci 1 heure de temps 30 minutes moom ak Alassane Samba Diop mi nekk directeur RFM ak Assane Gueye ñoom ñëpp ñu waxtaan ci ngir concept ni mu amee importance ndax émission la boo xam ni war nañ ci télé ak rajo yëpp amul kenn ko ko mas a dawal muy célébrité ak religion mbokk yi xoolal loolu ñu woo Youssou Ndour wax ko Youssou Ndour ne leen lii tax ma leen di wax naan leen ku ñëw rek xajal leen ko waaw xoolal xalaat bu rafet bii xale bu ndaw bi indi rek waaw ndeysaan ma commencé def émission bi man ak Oustaz Ndiaga Seck benn semaine samedi lañ ko def ak dimanche ndax dañoo gisoon ne émission bi dafa am importance ba ne léegi dañ may ñaari fan laa ko def samedi ak dimanche ci weeru koor bu nekk chaque samedi ak dimanche am naa fa émission 21h 23h en direct RFM yàlla xam na ko moos awa Demba mi ngi ci groupe bi ak soxna Korka Demba Korka soxna Korka duñ ma bàyyi ma fen ko rek pour walla expérience li ma Demba Aram waxoon dina ñëw ci saan émission boobu sax ci laa interviewé yàlla ko yàlla yërëm Adja Degen Simer waaw ñuy waxtaan ko rek mu ne ma Jabel man suratul Yaasin mooy sama hymne ndeysaan bi ma ko laajee ban saar moo la gën a neex ci alxuraan Adja Degen Simer mu ne ma suratul Yaasin yàlla na ko suratul Yaasin wàllu ndeysaan lii la ma waxoon ba commencé ma koo taril waaw alaakulli haal ñaari fan lañ dawal émission bi commencé def buzz ñi woote ñu xëy gis ko ci benn télévision du ma tudd turu télévision bi ndax ndax jamono dafa doy waar télévision bi jël même émission bi di ko dawal di ko def en direct ci télévision waaw coow li na kur ñi woote fu nekk ñu ne émission bi ñu ngi koy pirate ci beneen télévision waaw ndeysaan waa RFM ñëpp mer ñu woote réunion d'urgence wooma kilifa yëpp toog waaw ñu ne ma génne concept ñu identifié ko ñu ne carrément dañuy porter plainte télé bi parce que télé baa ngi koy dawal te waru ko dawal waaw émission bi émission RFM la malheureusement ñu xool ndeke protégé wuñ ko lay ndeysaan amul protection ndeke amul BSDA waaw ñëpp découragé ñu ne ma lu tax protégé wu ko man leen pourtant grand ba am expérience ñu ngi wax Demba Aram Ndiaye waxoon na ma ko man négligé ko voilà ndeysaan noonu la ba léegi télé bu mi ngi dawal émission bi ndeysaan émission bi noonu la ko télé boobu jëlee di ko def fa tabarakallah pour wala expérience yàlla loolu la dawal yonent yàlla Moussa moo tax xëcc na ko dugal ko fa tabarakallah kër yonent yàlla Chouaïb kon mbokk yi nañuy dégg ndigal nañuy déglu mag ñi waaw nañuy déglu mag ñi lu tax yàlla jël yonentu yàlla lu ko toll ni yonentu yàlla Moussa di wax ak moom direct yónni ko mais jabal kër yonentu yàlla Chouaïb bi nag ku baax la woon ku déggu ak ay doomam lañ danaan waxtaan ak moom beneen question ngi noonu beneen exemple bu ñu war a jël waaw mooy bul xeeb say doom del waxtaan ak say doom mbokk yi nañ di waxtaan ak suñuy njaboot yonentu yàlla Chouaïb bi woone ñaari xale yu jigéen ñi doom yi na leen léegi lu ngeen xalaat ndax ma jël ko mu leen liggéey wala déet
ndeysaan waaw mbokk kenn ku nekk na waxtaan ak say doom xoolal xeebu doomi jigéen yi de bu doon doomi góor sam waxtaan ak moom asuma ak doomi jigéen kon li muy tekk ne mooy nit nay waxtaan ak ay njabootam ndeysaan bi mu waxee loolu xaalat benn doom bu jigéen bi xaalat ixdaahuma yaa abaati stajiruhu inna xayra man istajarta alqawiyu la amin yonentu yàlla Shuayb bi benn doom bu jigéen na ko papa ay yow sama papa jël ko nga employé ko mu lay liggéeyal ndax li ki gën ci ki ñu war a jël mu lay liggéeyal mooy ku am doole te kii borom doole la jàmbaar dëgg la waaye tamit ku am confiance ku wóor ku jub waaw Shuayb bu ndeysaan fiiraange daal di koy jàpp mu ne ko doole gi da xam naa ko ndax nee ngeen moo tijji teen bi moom dong te ma leen rootal waaye jub gi moom xamoo dara teel na kii nan la ñëwee tey nga bëgg xam ne jum la yow tamit xale bu jigéen bi noo ko papa bi moo koy indi ci kër gi dama ko jiitu woon léeg-léeg ngelaw li dafay naawal sama sër bi sama yeri di feeñ mu ne ma taxawal ma taxaw mu ne ma waruma gis say yeel bal ma jiitu la su may jàdd droite su ma waree jàdd droite nga sànni xeer jàdd droite su ma waree jàdd gauche nga sànni xeer ma jàdd gauche moo tax signal yàgg na fi waaw papam na kon kii ku jub la xale bu jigéen na ko waaw papa lii de maa ngi koy témoin ci moom donc daal papa booy jël daal papa jëlal koo xam ne am na doole te Moussa mi te waa ji ni am na doole boo jëlal ko jub te kii lim ni wan jub na fa tabaarakallah papa ji mu yonent yàlla Shuayb bi daal dina d'accord def na réunion moog ay doomam pare mi ngi nag jàkkaarloog Moussa na ko xaala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ta'jurani thamaniina hijaj fa in atmamta 'ashran fa min 'indika wa ma uridu an ushaqqa 'alayka satajiduni insha allahu min as-salihin allahu akbar mbokk li ma mënoon ci wax dafa mel ni jeex na ku bëgg a xam contrat bi fan lay mujj topp ma incha allah altine ak jàmm kon ngeen di am jàmm ñu am jàmm ñu fanaan jàmm ba altine ak jàmm jërë ngeen jëf ay mbokki ànd rek a neex asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.